xanaa loolu ku nekk mais tey barki Serigne Babacar Si duma wane sa vidéo dama la woo expliqué la ni mu demee pour kenn du la njëkkantu Awa Diagne ba nga ko wanee dafa dem wax ko ñoom joor tantal la pièce nga dal ci pièce bi noonu la affaire bi demee pour ma wax la ko waaw ak mu suul su man ndey ak mu suul su man ndey bu dee man maman wanu ma yàlla bu ma tekkeeti si cinéma nee na nag wanu la nee na ma xoolal duudu rek moo doon way rek ma capturé ko mais waru la woon a capturé wax naa ko di ko yónnee ay joor wax naa ko nee naa ko def nga erreur barki Serigne Babacar billahi wax naa ko sama bàmmeelu maam bi nga xam ne moom wax naa ko de loo xam ne mun naa ko tudd mu jooyloo ma si àdduna bu dee ma man na xoolal barki bii ma Adamo xam nga maanaam kooku maanaam moom moo ma doon woo sax ay yenn saa yi te man du ma ko topp ci loolu mama barki Serigne Babacar Si fii la nekk woo ma 2 minutes di wax man dama la bëgg wax comme yow comme da nga ne dañuy waxtaan comme ay xarit sama xarit nga yow sama xarit man duma la yóbbu fenn ci àdduna bi sama waay nga ma woola man vidéo bi intéressé wu ma man ak yow ñoo démb la du tey ba ngay dugg sama live du tey li ma lay wax ni waaw waxuma la ko pour tey ji wax bi di demaat feneen quoi mais tey yi dama la jàppee xarit quoi sama frère ga dafa xam nga barki Serigne Babacar Si sama xarit moo tax ma woola maa la bind ne la wooma waaw déglu ma dama la ko wax pour tey ji ñu waxtaan quoi instant dañuy waxtaan man waxuma loo xam ne tey ji maman buñ taxawoon fu am 1000 nit bu génnee sama vidéo man du ma mës a génnee lu ma am ci moom tu vois parce que tey ji am na loo xam ne doo ci topp nit tey ji moom bu koy def peut-être bu mu koy def moom xamul woon ne lii yëpp mën na yegg si fii est-ce que xam nga te man damay jàpp ni moom xale la rek parce que moom sama gel la woon nekkul parce que dañ doon woowante nii rek moom sama gel la woon quoi. nee na daal Awa Diagne moo ñëw fenn leen ko léegi Awa Diagne ba mu ko waxee joor ak asufal daan ne duudu day wane kat la léegi tànnal ko pièce après léegi mu lay woo nee na nag dafa jël loxoom wokk ko ci côté pooj bi barki alxuraan karim di tara ma ñàkk sama ndey billahi man duma fen loolu la fi wax waaw sama bàmmeelu maam laa la man taalibe Cheikh la barki Serigne gëm naa la ñoom ñëpp loo wax ci ñoom ay cagalan loo wax dëgg la barki Serigne Babacar Si mama cagala de yenn saa yi ma ne ko man dama sonn damay tëddi cagala de yow lii balaa nga may woo di ma ko wax ma yëg naa ko mais tey jii man dama la bëgg wax man dama doon dugg si club house bi. non yow tudd ñu la fa de moom rek lañ fa doon tudd. Famara. yow sa tur génnul de yow sa tur après la ba ma woowee moo ma doon expliqué après la ba ma ne ko vidéo bi gis naa ko après la loolu yow du woon yow de. man vidéo bi ñoom ñu ngi noonu di ko yónnante si club house bi est-ce que xam nga. non club house bi kenn yëru ko fa dañuy du rek. dama la wax. club house bi vidéo yi ma fa yor man si ñi ma fa yor vidéo gel mënu ma ko compter. doomu xajlan ci Seydina Mohamed doomu xajlan. mënu ma la wax ñaata jigéen laa yor seen i message ak. doomu xajlan mu nekk fii di naan yéen a may tooñ kenn capturé wu may dafa tàmm ay capturé yayaa noonu la ko def yayaa da koo capturé yow mu def la noonu ñaari nit ngeen. te yayaa tamit xam naa ne moom doo génnee bosam boo génnee nga ay waay. waaw non duma ko def mais dama ne la yow duudu yow yaa war a def atta man dal duudu man jaaxal nga ma. non xam nga nu mu demee Adamo kooku sama gel la woon maman dama ko présenté woon ay amee ñëpp sama gel la woon comprends donc man lu séeréer laa bëggul moom problème bi xam nga lan la problème bi man du ñooñu ñëpp problème bi joor la xam nga lan la joor moom mooy dem naan duudu daf ma doxaan ma bañ muy jooy ak di ma fenal affaire yooyu noonu yow man dina doxaan joor muy bañ may jooy Adamo ñoo xamante dëgg. moom kay mooy loolu ñooñu moom. comprends mais tey jii man bi ma demee ba xam ne groupe bu xale lañ teg yemuñu te lay waxal dugal la ci ay détails laa ne non ma xaaral ma lemaat sama génn non soo gisee si club. non man xam nga lan la ma xam ba ma ko waxee dama ne ko duudu di jékki-jékki génnee ay koyam yow wanoo ko dara xanaa yow di koy woon noonu ay wokkatoo ki boo kon nga wéré di de barki Serigne Babacar yow barki Seydina Mohamed déggoo li ma man sama frère nga man tey jii déggoo li ma la wax tey jii tamit gis nga bu yàlla defoon ni ma jàppee la xarit jàppee woo ma xarit tamit nga décidé ne da ngay dugal benn ngeen. waaw yow man yow dof nga. coono nag non déglu ma rek dama lay wax dama yow wér nga yow. xam nga tey jii non de xam nga àdduna tey jii man maman ma xam naa ya moom bon amul intention boobu mais tey jii xale la quoi te dafa am ñu koy influencer coono parce que jigéen ñi bu ñu nekkee entre ñoom ku nekk day bëgg wan sa morom maal ëpp fit mais ñoom ci boppam man bëgguma leen sax ñu dégg seen tur ci yenn wax yi parce que ñoom xamuñu lii ba fu muy lii du yàq mën nga jàpp ni lii benn bés lay yàq mais sa Seydina Mohamed la fi waat ba teg barki alxuraanu karim Cheikh Tidiane Chérif wanewuma sama loxo yi laa jëloon doon ko wokku nii duudu di masturbé ma koy caméra yëgul na sax caméra naa ko tax moom gisuma sax bu baax ma yónnee ko joor di du rek barki alxuraanu karim ak ma suur su ma ndey laa
laa nekk ak yàlla bu ma yàlla baa bi may teg nii bu dee yàlla bu ci beneen paa topp yàlla naa dee laa la wax bu dee moom wanuma dara mais tey dama la bëgg wax yow sama xarit nga moo tax ma la koy wax mais keneen bu ma ko waxoon non non